jiit wuy sama ndey doxal ak moom moo jiit wuy yaay andi ko ma tànk yow may booy moo jiit wuy sama ndey arrière ak moom moo waay ay waay andi ko ma tànk yow may booy moo jiit ay yoo Touba Khayra Touba Khayra fiya kenela Serigne Modou Bousso Dieng bay Serigne Djili mais maa ngi siyaare. waa kii ñu ko affaire. waaw mais maa ngi siyaare jërëjëf. yow kontaan naa de. waaw maa gën a dégg bëgg naa ca ba. maa gën a bëgg. dama lay wër. ndeysaan dama lay wër man bu ma gisee kuy def lu baax dama koy wër. daje nañ. ñoogu àdduna kontaan nañ ci yow Sénégal kontaan nañ ci yow monde entier kontaan nañ ci yow. alhamdulilah. yow yaa ngi def lu rafet ah. ndeysaan ku la ko bokkul yaa ngi def lu rafet. ndeysaan fi nga ko téye fi la de fi nga ko téye fi la. foofu la. baatu laa ilaaha illallaah amul lu ko ci caadun amul. waaw te damaa bëgg sax ñëpp tàmbale ko yëkkati ci kaw. dëgg. ndax boo xoolee. gisagoo ko jur doom. waaw na ko demal si kër yi. demal si kër yi. waaw te li koy waral rek mooy xëy na gisuñ yenn yi mbiru àdduna yi ñu téye ko moo tax Ndiogou Afia bëgg a góorgóorlu. waaw liggéey ba xale yi ñee ko ci tudd yàlla. ba doyloo tudd yàlla. daan la ñeere maa ngi ciy waxtaan ak Abdou Aziz. daan la ñee Ndeye Sanex waaw ak ñoom Maawa Cissé. dëggit ñoom fi mu ne di Sénégal ku ci jur doom pour ñoom daa war a football ndax ami million pour ñoom daa war a bëri ji ndax ami million pour ñoom daa war a basket yi wala nangam yi mais si kar si turu yàlla même boo ca amul liit la dañ ca am leneen. waa ñooñu dañoo bay seen tool ba xewal feeñ ñëpp war cee barkeelu waaye ñun si kar si it moom la loolu la Ndiogou bëgg. waaw dafa war a mën doy am ah. doy am ndax Seydina Mohamed bi ñuy tagg moo gën ñëpp. dëgg moo gën loolu wér na. maa ngi koy kii ci way bi ma mujjee génnee. mooy Barsan bi waaw Barsan di wax ne alhamdulilah ma way Moustapha mboolem xeetu janti Moustapha yi seen jant tiim na leen. dëgg waay mboolem jubluwaay yu ñuy jublu lu ñuy baax lu ñuy kawe Moustapha moo leen gën del salaatu di julli ci moom bokkul ci course ba ki tax ñu bind la mooy moom bokkul ci course bi. ba mu rawee deux amul. kooka ba muy raw booba sax départ amul booba gars yi départ amul. moom la ñuy defal sax guddi gu mag tamit xamal lu ma gën a yéem ci Baye Fall ndogu li ak ngeen a mën a joxe ndogu. waaw ndogu nag lu yàgg la ndax boolu sëñ Touba moo ganaar rek. sëñ Touba moo woon maam Serap Fall ci njaareem dëgg ne ko damay am ay gan dëgg te damaa bëgg nga teeru leen. ay maam Serap Fall daal di ne sëñ Yaaram Mbay doom xamu leen di sëñ Bamba di wax dëgg weeru koor lay wax Cheikh Ibrahima moo daan yëkkati ndogu di ko jox ku tedd ki sëñ dëgg waay Touba booli ganaar yi moo tax doomam yi di ko defal doomu sëñ Touba yi waaw sëti di ko defal sëtu sëñ Touba yi ñun Baye Fall ñu koy defal waa kër sëñ Touba. waaw booli tufe yi booli bi booli mburu soos beeg pomme de terre bi macaroni ji lépp ganaar yi nu roof saay boo demee Ndiogou ak waa yoon ndam ak mbokk taalibe yi ñëpp ngi joxe ndogu na dama ñëwoon rek ci maire ba waaway ngir dolli quelque dëgg baabul ma nag Ndiogou nag ma laaj la nga baal waaw xam nga Sénégal bari yaa xala ñu ngi dégg ay xale yuus yi gone yuus yi di dégg ay gone yu waal yi di dégg gone Papa Diouf yi waaw yow ak weeru koor noo dundee gone yi non ñun moom ay taalibe lañ te ay jullit lañ. te jigéen ñi xam nga naa la xamal mbir xam nga jigéen day xam fa amuk leer. waaw ñoom suñu jigéen samay waay lañ. dëgg la samay waay lañ. mbaa kon non samay waay lañ rek. samay xarit lañ. ay tey kii ma leen di ñaanal xewal ñoom ñëpp. per bul tooñ ay taalibe lañ. waaye suba na nga ñëw nag ndax waa TFM dañuy def guddi Seydina Mouhamed. mooy bi am Sorano. waaw kooku at mu jot maa nga fa war fa nekk. at mu jot maa nga fa. waaw na nga teew te na nga leen ñaanal. dëgg ndax mënoon nañ def beneen guddi. waaye Seydina Mouhamed bi ñuy def. dëgg dina tax TFM yokk ca kaw ca kanam. day dem na nga ñëw maa nga fa. woo naa la suba maa nga fa kontaan naa loolu maa ngi daw balaa kii. waaw jaara aka mën a sant kii kay lii tax xale yi topp ko kii kay non xale yi jigéen ñoo doy waar ci ñoom dañuy seet koo xam ne bii dafa sell yiw rek du dar la rek fi mu ne Ndiogou mi bu développation non Ndiogou développation xale yi daan ko kii de
xale yi dañ koy dar de dañuy dar njóogu rek léeg-léeg njóogu yuuxu day lé Muhammad Rasulullah xale jigéen yi naaw fara wi waay njóogu waay wi njóogu afiya wi yaayooy wi afiya wi njóogu waay te waxuñu dara dañuy meew rek nun ko yàqale rek la ñuy wër adi ku ma taa ko yéen waa Tëngéej moo jiit wuy sama ndey doxal ak moom moo jiit